bala wa baxdal basmala wa baxdal hamdala wa baxdal awqala tuma salatu wa salaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ala jamiil anbiya wal mursalin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuyoo bi ñu koy jooyal ci kilifa yi mu di Cheikh Mouhamadul Muntaqa, jégguli ci kàddu yi di jégguli itam fukki fan yeeg benn ci novembre ñu ko doon feete wax dëgg yàlla mu doonoon victoire u Sénégal gi yëpp bu ku tedd ki jógee ci géej gi. li tax ñu koy jégguli nag mooy yëngu ba ak ndaw ñi, ndax fi nu ko defee ci Daaru Manaan ci Touba doon ci sargal xalifa bi. ñu ngi ciy sant bu baax di ci sant sëñ bi, ñëpp bég nañ ci, waaye nag dañuy bëgg incha allah buñ ko fekkee weete jàmm ñu koy defee njaareem wala yooyu, ndax itam daal war ma ji. waaw njaareem yaatu na te am na spirituel am temporel. bu ñu seetloo ca virage ba demee ba ca virage ba fi fleuve bi daan jaar li féete si yoonu Touba loolu mooy spiritualité bi. la féete na le ku na xam na ni au temps des colons l'administration française sénégalaise foofu la ñuy installé wu woon. kon defe naa ne bu dellusee man nañ koy defee njaareem, ndax itam nag njaareem la yow waxe woon ni kun fa yakunu bi bam sa chin mina rabbil habibi ilal abdil mahbubi, tàmbalee ko kataba rabbi lahu anniya muhibbu li zikrihi wallahu kulliya yuhib. ca la waxee madda liyal xaqul mubinul xaqa ubil xiyaaral ulama araqa. kon ginnaaw bu nu santee sëñ bi jéggul yi itam yëngu-yëngu ba ak xerteeg ndaw ñi ba noppi nu war a wax ak nag waa réew mi yépp. bu ñuy wax ci ku tedd ki daanaka jarul ñu naan murit, jarul ñu naan tijaan, jarul ñu naan catholique. ku tedd ki pour ñëpp la ngir irham jami alwara. moo tax bu ñuy wax dañ naan sénégalais yi a sénégaliyuun wa sénégaliyin, góor ñeeg jigéen ñi, si xaaran wa kibaaran, ñëpp la ñuy waxal ku tedd ki pour ñëpp la. ñu bëgg rek ñëpp xam ni delloo sa xel yi jot na sëkk ci Matlabul Fawzeyni. da ngeen Ibrahima Khalil Moustapha Hafsa waaw li mu développé fàttali Matlabul Fawzeyni keroog ci bis bi. ñu ngi koy sant di sant kilifa yi fa teew yëpp, di sant ñi nga xam ne amoon nañ yéene te egsi wuñu, di sant njiitul réew mi, di sant waziru daaxiliya, ministre de l'intérieur. waaw cant day am cant yoo xamante ne bi bu jaaree ci kilifa ga ñëpp jot nañ ci. spirituellement bu demee ci xalifa bi ñëpp jot nañ ci, temporellement bu demee ci président bi ñëpp jot nañ ci. loolu la ni woon mënuñu koo ñàkk bañ a gaaral ba noppi nag ñëw wax ci wetu temporel bi. président bi ñi ngi koy ñaan mu wax ak ñi mu ko seqal ñu di ay responsable politique ñu xam ni réew mi fi ñu tollu laajul ay élection présidentielle. li mu laaj mooy wax ak peuple bi. référendum la laaj ba xam waa Sénégal nangu nañ projet de société ku tedd ki wala nanguwuñu ko. na ko laaj Sénégal yi. le réalisme africain, une nouvelle doctrine, une nouvelle pensée tirée de l'enseignement de notre sauveur ici-bas et dans l'au-delà. na ko laaj Sénégal yi, nañu ko laaj Sénégal yi ba xam nangu nañ loolu. bu ñu ko nangoo ñu def ay réformes changer constitution bi. bu ñu ko nanguwul bu fekkente ne nee nañ élection yi ñu daan def rek ni ñu ko daan defee la ñu koy defee noonu, on est prêt pour choisir un candidat boo xamante ni bi dafay accepter suñu projet de société pour ñu gagner élection yi dès le premier tour. ndax Touba d'abord moo nu ñor. wasalaam.